dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëyandoo Sénégal ndax nduni moom dina mos a wàññeeku Sud Quotidien yaakaaru ko ndax bu saa si tembe naka dund gaa ngi gën a cher askan naka sonn nañ bu yegg ci lool sës rëkk la ñu def Amadou Touba Niane mooy chef service régional bu commerce bu diwaanu Ndakaaru nee na fixation njëgu prix naka booba ak léegi kaddu na depuis mois d'avril naka la ñu gëj a wax lu leen ci moom gaa yi def nañ lu leen neex ci marché bi Mor Gassama ci biir yéene kaay bi nee na état bi nag dafa war a xoolaat bu baax a baax politique de subvention maanaam ni muy subventionné njëg yooyu nag ndax fi mu doon yi la ci am naka kenn mu ne su ko wax yéene kaay bi di yor wax ci leneen te moo di la Joola ñaar fukki at ak benn gannaaw ba mu suuxee sa ndogmaal ba léegi nag xiini mii ni moo ngi ci am yéene kaay bi ne naufrage boobee cause yi kenn waxagul ko nag responsabilité situé wuñ ko famille victime yi ba léegi ñu bàyyi leen nag seenu bopp nag kenn jàppale leen kenn dimbalu leen conséquences économiques yoo xamante ni si dafa désastreuse yéeme boo dégg si déwal na la def yéeme kay daanaka enquête yéene kaay moo ngi xëy di ko fësal ne Macky Sall naka jël na témoin bi nag jox ko Amadou Ba Macky Sall mu ngay campagne ñi ki démb ci kër diine nag Macky Sall bëgg na waa kër diine nag jàppale Amadou Ba ci li nga xamante ni ca la ñu dem di élection yi jëm il a officiellement présenté l'équipe de campagne Benno Bokk Yaakaar ci xalif général des Tidianes ak équipe boo xamante ne Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ak Diouf Sarr ak yeneen yoo xamante ne si ñoo ci àndoon Macky Sall présenté leen xalifa bi Serigne Babacar Sy nag a Amadou Ba le futur président yéene kaay bi nag yeggalu la mu wax ne les larmes de Moustapha Sy Djamil boobu waddal na fa ay rongo ñu tàng jër ni ki démb nag gannaaw bi mu yëkkatee kàddu Cheikh Maye Niass la xalif organique noonu la ko yéene kaay bi di laas xëy fësale ndax xalif la boo xamante ni si ci wàllu woyof ak doxalinam nag daanaka ñu bëri rafet nañ ko Khadim Ba magnifie le partenariat public privé yéene kaay bi di Tribune di kàddu ci leneen moo di Macky Sall mi tàmbalee campagne pour Amadou Ba niki élection présidentielle dal dee dëgmal nee na nag def na ay aju yoo xamante ni foofee ca Ndiassane waaye chef de l'État moom dafa dal dee zappé nag waa Ngéñeen nag Serigne Khadim Lo Gaye dafa adun ak Serigne Ahmed Aïdara yéene kaay bi ne président Macky Sall aurait-il ab ay naka ci foyer religieux yooyu yéene kaay bi nag xëy na see ab samp ab laaj leneen la ñu war a laaj moo di nag libération yéene kaay mu ngi xëy di ko fasal nee na nag ab jeune jakartaman boo xamante ni si dañ koo piégé ba noppi nag dal di koy faat foofee ca Diourbel Mbaye Jaxate nee na ab crime crapuleux ñaar fukki at ak ñett la am moom nag dafa jot ay coup yu bëri yoo xamante ni si dañ ko koo jëm si paaka ay malfaiteurs yoo xamante ni si dañ koo tëggal ndëgg sërëx ba noppi nag dal koy rey sàcc motoom yéeni kaay bi ne na yàggul dara nag biram si gisee moom itamit faat nañ ko ci anam yu ni mel foofee ca Diourbel condition yoo xamante ni daanaka kenn mu ne su ko wax l'essentiel yéeni kaay wax ci leneen moo di Amadou Ba fi mu toll nii mu ngi ci danger ndax ab lëkkaloo boo xamante ni mu ngi xeeñ ci diggante Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye yéeni kaay bi ne ñoom ñaar ñooñu ñëw bëgg a ànd ci élection présidentielle yooyu tax yéeni kaay bi ne ndax Amadou Ba moom amul problème ndax fi mu toll ñaar ñooñu buñ boolowee ndax duñ ko indi jafe-jafe lu mu ci doon li naka président moom présenté na candidat bi ci xalif yi di waawoon si enchanté nag Macky Sall nee na nag moo ngi sàkku ñu ñaanal Amadou Ba waaye itam jàppale ko moom mi ko nar a wóotu nag nee na nag am xalif ba nag ba mu yëkkatee paddu nag la mu tuddee Amadou Ba mooy futur président mel ni nag Amadou Ba moomee yoonam xàll nañ ko ba noppi tournée daje Macky Sall joue ses VRP nag fi nga xamante ni si moo di candidat am flanqué dans son premier ministre Amadou Ba certes la bénédiction du successeur maanaam fi ñu toll nii nag moo ngi bëgg ñu ñaanal ko ba noppi jàppale ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba gannaaw nag mi ko nar a wuutu foofee nag ci toogom boobee jiite coalition Benno Bokk Yaakaar ngir dagaan baatu askan wi bu nekkaat nag li nga xamante ni si moo di 5e président bu Sénégal Le Témoin yéene kaay ne lu mu si mun ta doon nag gàmmu 2023 Macky Sall moom dal dinaa tàggatu na nag waa Tivaouane Ndiassane ak Thiénaba Macky Sall nag fësal na ne fi ñu toll nii nag daanaka pare na ci yeneen édition yi ñëw nag du moom moo koy jiite nag waaye nag keneen moo ko fi nar a wuutu loolu tax nag mu bëgg ñu naan Amadou Ba mi mu teg nag ci coalition Benno Bokk Yaakaar ngir mu gagné élection yooyu su ko defee nag ni ki déwén ak jàmm moom Amadou Ba boobee nekk président de la République teewal fa ñi nga xamante ni si moo di état bi ci këru diine yooyee lu ci doon lu ne nag yéeni kaay bi ne visite président boobee nag sa Tivaouane xalif bi moom dal dinaa voté Amadou Ba ba noppi ñoo ngi lay ñaanal ngir rek ñu dal di lay fal ci li nga xamante ni si moo di bopp réew mi ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg